temps-ci tey jii gis nañu ni FEPRODES daal dafa am ay jafe-jafe jëm ci li nga xamee ni mooy bor yi ñu koy yoree lii ñu daal di baal góor ñi jigéen ñi tey jii mu mel na que dañuy am bot di compté. Mbir mi naka la tuddee exactement? Waa, mbir mi moom dañ ci gis bot di compté bu mat sax marginalisation, ndax yaakaar naa ni bu ñuy dee privilégié tey jii di jàppale, yaakaar naa ni intention président de la République sax bu dee wax baal naa bor ay baadoola mooy tax, te ñi jéem a nekk baadoola fii tey ñi gën a ndóol mooy jigéen ñi ak xale yi. Amuñu suuf bu ñu bayee, amuñu xaalis. Ñooñu nag bu ñu dajalee woon defar ba tëpp-tëppal seen ay fukki dërëm, ni ñun kat dañu bëgg dugg ci développement socio-économique sunu région. Sunu région région bay mbayum ceeb la. Mbayum ceeb boobu depuis ba ñu nee dañuy def programme boo xam ne day tax ñu am ceeb bu doy ba dootuñu jëgaane, ndax li ñu jëgaane metti nañu, ndax li ñu jëgaane metti nañu. Alal bi ñu fay dugal xaj na fii, ñu daal di cee dugal suñu loxo dem ci ay partenaires ñu lebal ñu xaalis. Dégg nga, partenaires yooyu tey jii ñu ngi ñu poñe lu ñu liggéey depuis plus de 2 ans, 3 ans partenaires yi lañ koy fayee. Li ñu gën a liggéey yokk, au lieu que ñu yokk suñu koom-koomu membre yi, suñu activité membre yi, activité membre yi doxatul sax ndax loo lépp loo dajale yaa ngi koy liggéeyee ndax ay MP. 2010 ba campagne 2012 lépp ñu ngi ko amee ci suñu ay xaalis lu toll ci 500,000 ak 2 fukk ak lu topp nga commencé ca Podor nag ba ngay egsi Ndialakhaar. Donc ñun département yi yëpp la ñu couvrir di leen ci liggéey fépp foo xam ne toolu ceeb am na fa baado exploitant familial wala ab jigéen am na fa. Te jigéen ñi ñoom duñu ñàkk fay, jigéen dafa mës a xam fay bor. Mais bi nga xamee ni exploitation familiale la ñu raisonné woon, góor ñi amee tool yi ñu daal di jël ñetti jigéen boole koog ñaari góor, foofu la mbir mi duggee ba MP am fa. Mais lépp la mosaan lebal jigéen, jigéen daf koy fay. Nun nag kenn mosuñu limaale ci kudul fay bor, ndax FPE li muy bare yépp ay MP ñun bokkuñu ci, dañu ko fay 100%. Cour des comptes yàggul, dafa fi ñëw fii contre la ñu xool gisi ni yoolu ñu dërëm FPE ba dañ ñuy félicité. Fépp foo xam ne yow gis ngeen prix d' excellence yi ñu joxe ci conseil régional fii, mais ñun ñoo ko jël. Gis ngeen Oxfam yëguñu sax ba muy def ay enquêteam, mais sur 14 régions suñu organisation moo jël première. Boo génnee bitim réew fépp foo dem ñuy wax waxu ceeb kenn du ko tudd te tudd la fa FEPRODES. Sunu mbootaay gii lëkkale jigéen ñiy bay, jigéen ñi nga xam ne ñi ngi ci njaay mi, njënd mi, defar, mais fonds de commercialisation fii li taxoon ñuy soulager paysan yi bu récolte amee, mais jigéen ñi la, ndax fonds de commercialisation CNCA amu ko woon, yeneen banque yi joxewuñ ko, mais ñun dañ ko daan def spécial di ko jox jigéen ñi. Zone bu ci nekk fu gox bu góob am nga sa ay jigéenu biir dëkk ba, jigéenu zone ba yoo xam ne daañ leen jox xaalis ñu ñëw jënd ceeb bi transformé defar ba mu rafet. Gis ngeen fii suñuy suñu partenaires yi ku nekk xam na suñu partenaire. Ñu ngi liggéey ak FAO, ñu ngi liggéey ak USAID, ñu ngi liggéey ak principaux partenaires yi nga xam ne au niveau international la ñu nekk. Ñu dikk reconnaître suñu liggéey ak su, ndax noonu kat danu ne bugguñu commencé tey bu subaa nu nelaw. Danu bëggoon li tubaab di wax pérenniser, maanaam saxal suñu ay activité. Waaye kat suñu activité yooyu ñu saxal ko jafe xanaa de suñu borom de moo ci des, ndaxte li ñu liggéeyoon yëpp ay at yu bare bare yaakaaroon ni mu gën a yokk. Ba ñu nee dañuy fexe ñuy bay ceeb suñu réew bañ a jëgaane dugal ci suñu loxo pour jàppale famille yi, lii moo ñu ci dal. Ñuy dikk di leble baale lu ñu naan 10 milliards ak benn, ñu ni mbooloo yi nga xam ne organisation góor yi ñoom lañu baal, mais ñun benn 500,000 ak 2 fukk lañu ci am, kenn baaluñu. Te 500,000 ñaar fukk lu am solo la ci jigéen ñi. Te nun kat li ñu jëkk xeex fii ci vallée bi moo ni nga xam ne sunu jigéen ñi foo dem fii frontière am ak Mauritanie ñu jàll di dem di bindu ji, ñu di leen jàpp jaam, foofu la ñu jëkk xeeñ jeex. Kooku tey lañu koy wax parce que loolu mooy sunu première lutte. Bi ñu jigéen ju amul suuf, amuloo foo bayee, dañ lay jox nga jënd jaay pour wàññi jafe-jafe boobu nga xam ne moom la vallée bi jànkonteel. Ku bailleur de fonds bu jub ñu ni vallée bi riche nañu, mais vallée bi ñu ñi riche gisuñu ko. Jigéen ñi ak xale yi ñi amul suuf, joxuñu leen suuf bu ñu bay. Lépp lu nga xam ne jigéen tey mi ngi ko fay bay lu ci 90% yëpp def ko luy kooku. Te jigéen ñi gis nga ñoo jóge Podor ba fii song si ma, man nanguwuma woon wax, ndax boo waxoon bu yàgg ñu ni chantage la, duñu chanteloo kenn. Mais seen i borom nag ñi ma fi teg ñoo ne nag ñun tey jii dañuy wax, boo waxul noonu dañuy wax. Konte nag may mi leen jiite
duma may ma nek capitaine bateau bi budé soxma ci jëk dé bala ci kenn dé naam sax buñ ko safara fay bor bi amna benen jafé jafé bu nga xamé ni mi ngi sen kaw muy li nga xamé ni yenn banki diñu jëgé bitim réew ñeu bëgg ray yeen liggéey bi ngay di liggéey fi ci bir balé bi waaw xam nga loolu mom lu ñu metti la ndax légui réew mi dañu manam gëna xajal li ñu wax ESA ESA yi ñu am alal ndax banque européenne yi ñom ñoo fi nek ubi sen ESA di concurrencer secteur microfinance bi ñoo ñu am nañu alal buñu concurrencer ñoo gëna jafé fofu ñu luy def deng mais loolu tay ji ñom luñu gagné dañ ko yobbu sen réew légui ñun lepp lo xamné ci ciobaré mbolo mi ñoo soson sen mbir mudé lo xamné ñun ñi ci ñun la ciosano ñun la soxiko tay ji bo watuul dana ruuy comme beur ci tal té ñooñu amnañu alal té tay ji ñi ngi bëgg yaq secteur bi té li gëna metti secteur microfinance tay ji moy do dem assemblée nationale bu gis ku leen fa taxawal do dem conseil économique et social bu té ben banque lébalul exploitant familial ñëwul fi ci vallée bi nga remonté da nga xamni organisation yu mag yi nga xamni ay coopérative lañu ak yoyu ñooñu ñoom ñoo mëna banque agricole bi ñu am fa xaaliss wala opérateur économique bu am alal bu am garantie waye baado la ba nga xamni amul lu mu dundé mu nga ni siw ñu jox ko engrais jiwu mu koku amul place am ci banque ba té ñun côté bobu lañu fété ba ñuy sos podo ba ñuy dem podo poste kessé fa nek ci li Boubacar gi nga xamni tay ji mo am marché hebdomadaire deuxième marché hebdomadaire bu Sénégal bor bo né jawbe mom nga ciy top mais tay ji ñun rek no fa ñëmé dugg no fa né marché hebdomadaire population bi pour fay sen courant dañuy dem ba dagana légui kenn dematul dagana ndax transfert d'argent ñu nga fa def fanay no nga fa fanay upp depuis 2002 nga fa ñuy laaj souf buñu tabaxé rek mutuel ba kenn joxunu ko ba tay dañuy luy gaayé ñun rek ño fa nek rosbe ci point de vente moderne bañ fa def pour la promotion de la riziculture locale mais ñun ñoko am initiative def ko bolé ci ak agence bu fa nek ndar gi gis nga fi ñu situé bu fekkone ni fi jogunu ci tel tay fi genné nañu ko ndax fi duñu am million bu ñu fay fi ñu installé tay def ko sunu siège million joxul ko lu yass par on a rien à envie manam ñewunu ben banque tay nga dugg suñu ay loku nga genn nga dugg ci banque ñun dañu logiciel saf bi même cas amé mom lañu amé lepp lu nga xamné moderne rek ñun ñong koy def pour jappalé ku dem fiara dañu fa gis parce que gis na USAID gis na lu ñu def ak initiative yi ñu jël ak jigen ñi takuté bi ñu am jom ji ñu am mu di len jappalé di renforcer sen capacité pour ñun tam ñu contribuer ci suñu développement réew bi PNAR ñëwé dañ ci daw dem ba jeex moy programme bi yokku bayum ciép bi prakas diké dañ ni alhamdullilah jigenu podor ye nga jéré dajalé sen djourum ñaari téméri hectare ñew yaakaaroon ni dañu bay ci nawet bi lepp mi ngi ni di sox ndiyam ciéb bi mi ngi ni ku nekk dégg na ci journaux yi ñun ñi ngi wanter ciéb parce que jigen ñi ko doon jënd di am financement ci FEPRODES ndax ñu no doon joxe crédit de commercialisation bu gaaw ndax seeni alal te dañ ko daan ñew di fay jigenu FEPRODES xamul baña fay FEPRODES xamul baña fay partenaire té tay partenaire yi ngi ñu poñé té ku ci nekk ba nga ñëwé da nga bi nga non lebal da na sama alal kat ci mbay dong nga ko mënu dugg ndugul ko ci mbay té xamoon nañu ni ñuy bayar ñuy lebal amuñu garantie ndax ay baado la lañu bi mëna ak ni pourtant FEPRODES dañ ko wara ar rogam ti ko téyé ko ndax aduna bi yépp fu nekk ñi ngi leen fay féliciter di leen jox ay distinction waaw jox nañ ñu distinction burki dembo rek ci congrès ciép ñu def Cameroun ben prix lañ fa doon def ñun noko jël fu nek ci adina bi xamnañ di joge fu nek di nu enregistrer di def waye non sunu rew def xamuñu nu waaw ministère de la femme ken musunu fa recevoir deng non vraiment jigen ñi dafa melna dal xeyna ñom dañu nek ci seen rew ba pare ñu bañ len lool rek la mëna wax yaakar na ni président Macky Sall budé balé bor yaakar na ba do lo yeka taxona juk waye de ñu fi nañi am doole de ñom ñuko jël ñom ñu dess yaakar na ni li suñu borom sax duko sétane Mariam Faisal kat sen natango la fi la juddo fi la yaro fi la magge tay moy première dame xana warul sétane li man de xawma yeg nako wala ko yegu ndax man musuma recevoir ndax nun no ngi ci war wi rek di liggéey nun dañu nek ay soldatu économie ñun dañu bëgg rek ni dañuy daw ci suñu ñak rek ba jeex lu ko xam suñu gëdd rek nga dik fekk ñu ci suñu gëdd motax lepp nu sosal ko sunu bop
di ko jëlé di duko défa sen mus téguñu état dara won état bi ni ni la citoyen def parce que nun ko dañu xalaat di réew bu doxé citoyen ñoko doxal réew mu la raw rek ma nga ci citoyen ya nangu liggéey nangu am jom nangu honorer sen engagement ñun loolu moy suñu option ci loolu lañu mëna opté dem nañ ci nak ba jeex tay yi mayé bor yi effacer bor yi ram tay mi ngi deug gëna sa kan dox waye nañ ñu liggéey rek dañu dimbalé rek suñu juroomi téméré million yi ak ñaar fu nguur gi déllonu ko ñu mëna continuer suñu liggéey waaw buñu ñu mayul teul itam ñu dimbalé ñu rek ñu rembourser bor bobu nga xamné effacer nañ ko ko dem tay jigéen yi fu ne dugg nañ fu amul zone buñu demul and ak agent yi di fayeku ko dem mu ne la faalé wu la sax bu gutuma la fi gis dem leen wax ak nguur gi mom neena balé na bor yi comme nguur gi balé na bor yi amatu no affaire ak yeen jërëjëf.